loolu mënut a ñàkk. mais maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Bamba. Laay Muxtaar. Laay Seydina. Laay Alassane. barke Baye Laay. mais tey noo ñëwee. serein. ñëw seetaan si lamb ji nga xam ni rakku Abdoulaat moo ko tëgg. muy baptême de feu alors mu doxale ko nii mu ko doxale li ma ci gën a neex mooy Catalina bi nga xam ne moom lañ jox drapeau bu mag bi mu nekk jigéen ju mën góor di Baye Fall di koo xamante ni wax dëgg yàlla lamb amel na ko njukkal. dëgg la. lii du tànkam lu lamb. ubbeeku la rek waaye li war a ñëw pour moom mi ngi ci kanam. tey en tout cas kontaan nañ ci moom bu baax a baax ndax promoteur yëpp kenn jéppiwu ko. mu ànd ak Ama Dianak ak ñoom Ibba ñu nekk ci ginnaaw ci kanamam ak ci ginnaawam di ko jàppale ndax lamb dama ma ne c'est une grande famille soo xewlee bu mettee ñoo ci gaaw bu neexee ñoo ci gaaw saa yoo gisee seen bés rek daal leen gën a naw moo tax ñi nga xam ni xamuñu lamb ñoom violence rek lañ ci xool alors que dafa nekk sport nekk culture nekk facteur de développement parce que tey li làmb jur suñ ko doon nattale Bamba duñ fi jóg. macha allah waaw. mais na Boy Niang. Boy Niang mi ngi fi. mi ngi préparé. ku war gëléem yëngatu. mais gars yi ne sam adversaire mu mel ni Modou Lo. ku war gëléem yëngatu. daa war gëléem. waaw. Boy Niang. waaw. dafa am ay responsabilités yu bari yoo tax yoo xam ne dañoo tegu ci kawam. dëgg la. benn bi responsabilité boppam la. bi ci des responsabilité ay naataangoom. bi ci des responsabilité école de bi mu àndal. beneen bi ci des nag. mooy Pikine yëpp. dafa am lu ñu ko dénk te moo war koo faj loolu mooy li nga xam ne moo nekk tendance yi. Modou Lo dani waaw ñett ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo gën a të. waaw ci Pikine. waaw ñoom laa bëgg a daan. waaw. mu daan ñaari mu des si benn bi. waaw mais Boy Niang tontu na ko. mu ni ko. nee na ko loolu arrêté na. bu dee ay jooy yi jeex nañu. bu dee ay victoire yi jeex nañu. li ci des ñaanal leen ñoom ñëpp. mais Boy Niang lan noo ko may loolu gëm-gëm boobu. waa xaaral ma ñëw. waaw. ñaanal leen ñoom ñëpp jàmm. bés ba kenn bañ a feebar kenn bañ a manqué. certificat médical bañ a am. ñu ñëw def spectacle bu rëy boo xam ne sénégalais yëpp. mais père lan la ñu koy menacé naan certificat médical lu xew. non pour bañ a am pour kenn bañ a gaañu rek. mais looy bëgg a wax foofu. kenn bañ a gaañu. te it ñu bëre ko ci fair play quand même. waaw surtout loolu. ñu nekk ñaari nit yoo xam ne sénégalais yi ñoo leen yaakaar. moom mooy ambassadeur. moom ñaari yoon la nekk ambassadeur. muy ban. dafa nekk ambassadeur de la non violence. waaw. ba pare nekk ambassadeur 1xBet. kon ñaari ambassadeur la. waaye Modou Lo xam nga sooy bëreeg moom. il faut nga préparer sa bopp en conséquence. waaw surtout loolu. ndaxte soo doon bëre ak keneen. di def 2. sooy bëreeg Modou Lo da ngay def 4. loolu moo tax bés boobu ñun su fekkoon dañ ni suba la sax pare nañ pour bëre ko ndaxte du titre sax roi des arènes bi ci boppam mais palmarès bi maa daan Modou Lo. loolu moo tax may wax ni toujours le Pikinois yi delloosiwaat seen xel ñu xam ni titre roi des arènes titre la sax ndax ku daan roi nga. waaye tey mbër yi koy bëre yëpp bu leen neexoon dem jënd 16 ak kaan ak mbaxane yóbbu ko seen biir kër. mais su fekkoon ne dañuy wax ni roi des arènes buy génn début saison. war nañ koo jox nangam. mais temps yi ak ni Pikine niñ fa déggee woon ay coow dégg fa ay wax mais est-ce que lii moom bu ko bëre waale ci bopp bi dina baax. non non loolu du ko bëre waale de li muy bëre waale. mooy gagné. du roi des arènes de. gagné combat am. mais du roi des arènes. looloo tax man la roi des arènes. yéen bëre woo leen pour titre roi des arènes. non xam nga ku daan roi rek roi nga. waaye roi bi dañ ko waroon a protéger dañ ko waroon a garnir. ba nga xam ne roi buy ñëw début saison dañ naan roi bi bu génnee am na 1 million wala 2 millions. fin de saison ñu ne roi bi day génn su génnee dina am nangam. léegi nag
sponsor yi publicité yeeg yooyu ñëw greffé ko waaye bu fekkee ne chaise bi rek la ak kaan bi ak mbaxane mi ñoom ñi koy bëre ñëpp mën nañ koo jënd yóbbu ko seen kër waaw. mais gars yi nee na Boy Niang poids bi dafa bari. ñooñu koy wax loolu intéressé wu leen li leen intéressé mooy bésu làmb ji Boy Niang ñëw def spectacle boo xam ne ñëpp dañuy kontaan ci bëre ak ci xeex ba pare yàlla na ko yàlla may ndam ci bés bi li ma bëgg rek ñu xam ko mooy jour boobu Pikine waaye dañu am benn défi bu ñu war a relever ndax ñoom mosuñu koo nangu mooy di toog di seetaan kuy défendre Pikine yaa ngi dégg liñ daan def mooy dajaloo ñun ñëpp nekk benn gañe ko bu ñuy xeex nag ñu doog a xeex. kontaan nañu ci yow. jërëjëf Bamba. benn papa la ñu dee. jox ma ko kaay. ziar naa la. waaw na xam ne lépp jàmm ala lamb. naka coono yi. mais tey da ngaa ñëw lamb. waaw mooy sama première fois nag. gisee Maamo. waaw ñu ngi kontaan si yéen baax a baax. mais ba am nga jàmm. sant yàlla bu wér a wér. yaa ngi doog a ñëw lamb tey noo gisee lamb. maa ngi soog a ñëw moo tax ma xaw a gëlëm noonu. waaw gis nga. mais tey bi nga ñëwee loo jàngat ci lamb. kontaan rek gis culture gis art. waaw gis cosaan. waaw ndax lii lañ xam lii lañ am. waaw. donc boo ñëwee rek te nekk ci art bi. nekk doomu Sénégal xam lu art wax. waaw da ngay kontaan ci loolu vraiment. mais sa digganteeg Cheikh Issa Ndiaye lan la. baax rek nekk suma xarit. waaw du ñu jàppale di ñu ñaanal aussi. waaw. ndaxte su ma la nee maa ngi soog a ñëw tey. kon xam nga li ma yëkkati. li lay indi rëy na. waaw li ma indi rëy na. dëgg la. yàlla def nag vraiment mu doon ku baax nag di xaritu ñëpp waaye di am ñoo xam ne nitam lañu mënuñu koo ñàkk a ñëwal. dëgg la moo tax ma déplacé wu ñëw vraiment jàppale ko accompagner ko ci li nga xamante ni vraiment moom lañ ko tuddee. ndeysaan. mais tey yaa ngi ci ay way. fan yii gis nañ la nga génnee lu garaaw. waaw c'est vrai mënut a ñàkk xam nga boo nekkee sa liggéey moom bul bàyyi. waaw nekk ci rek. mais des fois nga dégg ci lu garaaw. waaw mënut a ñàkk lépp ci aar bi la rek. des fois xale yi bëgg laa ndam. waaw waaye sant yàlla rek. mais kontaan nañu. kontaan nañu. yàlla jàmm yàgg ci loolu yow. mais xam nga lu ma jaaxal. waaw mais wax na loolu wuy ma. sëñ bi ci boppam moom mooy filmé. ma ne grand boubam bi baax na rëy na. mais noo indee mbër ba pare di caméra. est-ce que bëggul ni maa yoroon jël ba. wala ma li bëgg nga xam mooy film bi daa taxawal daa mais sëñ bi ku ko daamine. non damaa ne sëñ bi dama taxawal daa sukk. mais man looloo ma jaaxal. njoolaayam jaaxal na ma de. looloo jaaxal ñëpp fi mu ne nii mais xam nga lu ma jaaxal sëñ baa ngay filmé di sëñ bi mu ngay filmé. daa bëgg archive moo tax muy ni mbër bi di filmé. mais sëñ bi daa mel ni teg na ko fu wóor. ah wóolu sa boppay def li waaw xam nga man naar yaa ngi. sëñ bi day ñuy xool. ah moo fi dafa gum nii rek. waaw andi mbër di filmé duggam. waaw jël ba lay xaar xanaa. wallaay. leket bi Bamba xanaa sëñ bi moo ko indaale. ndeysaan. gis nga loolu. bu ko Cees gëmee am dara de. bu ko Cees gëmee. am dara. maa la wax lii xool ko mu nga ak layu ba. nduru na mbër. leget baa nga ca diggu bopp ba. nduru na mbër. ku mbaa ngay dugg marché. leket baa nga ca digg waaye leket bi dañ koo dëpp kii bu jógee marché andiwul dara de ba. waaw surtout loolu. lii mooy kër ga cin tàkkul. ku ko yaakaar fan de. ndeysaan gis nga loolu ñii Cees lañu jóge kaa ci sëñ bi ñii Cees lañu jóge maa ngi lay ziar. ñoo ngi lay delloo ziar bu baax. sëñ bi fi mu ne nii daa tiit wala sëñ bi fi mu ne nii xelam dal na. loolu sëñ bi def na juróom fukki at ci làmb weesu na fu muy tiite ci làmb heure bii sax waratuñoo ñëw ci làmb waaye xale yi dañoo yaakaar de trop moo tax am na bis yoo xam ne foog ñu ñëw jàppale leen. mais noo ko préparé. waaw non Pambay xam nga man ku ma xam xëy na yéen ñi nga xam ne ay gan ngeen. mais lamb moom defe naa depuis Balla Gaye numéro 1. maa ngi ci def seeraas fanweeri at. juddoo Pikine yoroo Pikine màggee ci Pikine. waaye nag ñibbi ca la ba yor 10 000 problème andi ko fi barki démb. mu daan kële door jël bu rëy mais Pambay nekk doomu ndey 10 000 problème loolu moom ma andi ci combat bi tey ndax Pambay ak 10 000 altine la ak talaata bis doxul seen diggante. mais fi mu ne noo gisee Pambay. non Pambay fi mu toll nii tey expérience la contre la jeunesse. parce que booy bii muy bëreel tey Ablaye Diop. yàgg naa bëree bàyyi woon na bëree sax bi Malick Niang demee la delloo si ci defet la jóge tey li mu bëgg mooy
booy bi jum mu exploité ko booy bi dafa war a dal tey booy bi dafa war a dal tey dafa war a dal. mais sëñ bi dañ nga daan di gis bu làmb amee day jaabante rek mais tey dañ laa gis nga dal. waaw dama daan andi mbër yi ma daan andi maa leen yore kii nag moog 10 000 problème maa yor seen gàllaaj yor seen lépp kii nag daf maa woo biig ci guddi billahi barki yonent yàlla Muhammad dañoo am programme tey promenade des Thiessois man tàggat yonent bi laa sama rakk dafa def programme muy Pape Abdoulaye Mboup mais yaakaar gu ma yaakaar woo ma biig ci guddi ne bu ma soloon di nga ñëw ma jox la oto nga gunge ma peer loolu moo tax ma ñëw ci làmb ji. mais indi mbër yomb na. waaw indi mbër yombul na yombul ndax ku andi guy gi. kuy andi guy gi. xam nga ne làmb dootu la jaaxal te maa ngi préparé à Ada Fass bis mënatuma jaaxal. mais Ada Fass gars yëpp nee nañu am na combat. waaw man li ma wax guy gi mooy boo liggéeyee say tànk ba say tànk taxaw Ada Fass mënu laa yëngal ndax Ada Fass récréation moo leen boole mais bokku leen classe. waaw loolu mooy dëgg. mais Ada Fass xale la bu ne ci yoon. waaw xale la boo xam ne dafa xew. dafa xew. Ada Fass dafa xew te ndaanaan la ndax bu du woon ndaanaan guy gi du ko jël bu fekkoon ne tey rawante la guy gi du ko jël mais lamb amatul léegi amatul loolu promoteur yi ñooy xool ñaari mbër yoo xam ne buñ ko tëggee génn ci ñu tëgg ko maa ngi ñaan nag guy gi yàlla may ko ndam ci barke maam Amary Ndak Seck ci barke Baye Assane Seck xalifa général. commencé ngeen liggéey bi. waaw liggéey bi commencé na maa ngi dégganteeg moom. yaa ngi koy jàpp wala jàppal ko Ada Fass. non Ada Fass moom bu soobee yàlla incha allah maa ngi wax appel képp ku yaakaar maam Amary Ndak Seck képp ku yaakaar Cheikh na Ahmada Tidiane képp ku yaakaar yonti yàlla Mouhamed na nga jàppale guy gi ci combat bi ndax guy gi kat bu daanee Thiénaba lay wax te ñun Thiénaba la ñu am. yaa ne am na combat de. non am na combat xam nañ ko moo tax ñu jël ko mais Ada Fass na def ndànk rek ba ñu ñëw. wallaay ndeysaan. Ada Ndakaaru bu ñu jógee Ndakaaru ñu. non Ndakaaru lay jógee ñun Thiénaba la ñuy jógee. romb Thiès. ànd ak waa Ngoundiane waa Bawol yëpp. ñëw fekk si waa Guédiawaye ñëw fii ci stade bi. wallaay ndeysaan. waa dëgg loolu. mais nag si ñu dem xool. gis nga yaa ngi gis xale yi. xale yaa ngi yëngal de. instant yii nii. ñii ngay gis ni duñu tal a lekk. duñu tal a naan. duñu tal dara. ñoom la seen mën daan rek. maa la wax lii.